EDK ak Kpay Jolof Chicken boisson bu neex bi di Mandamori ayema ñoo leen di may seen émission ndekki li waaw boo yaroo ma ci tàngal yéy sa gure yi nan gune yi ngaay yel sa waaw yéy sa gone yi ngaay boo yara di ko yaa koy yëg xale bu yaroo baax waaw bi lay walaay loolu woyu baaxoon la woon Maodo daan nga ma ci tàngala sa yoon newu ci waaye yow mënu maa baax ñoo toog di faaw ñu waxtaan man yow laay gis waaw non Nicolas fi ma teg yow laay xam nga fi ne nii neexut ba neexut nag xanaa nag réew mi xam na ne léegi Mbàkke mooy tooñ ab laaj dong laa la posé daan nga ma ci tàngal waaw wala déet waaye yow nit ko ma sama tàngal da nga ko ma si àddina kon daan nga ma ci xam ma ci kan nga kon xam laa wax xam ma cër ma cër Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li man moom lay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li man moom lay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal man la Beydi bi bu bees yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas jërëjëf. Mungok jërëjëfati Beydi Bidé bu bees 98.5 le choix de la différence et la première radio d'information du Sénégal, première émission de Sud FM Ndekki li, émission Nandi TI. Bien le bonjour chez vous et bienvenue chez nous. Toujours un plaisir de vous retrouver, évidemment toujours un plaisir de vous servir. Comment ça va ce matin? Écoutez, ça va très bien chez nous, merci beaucoup. Ñu ngi leen di nuyooti di leen béggee ak di leen sant ak di leen gërëm di am mbégte ba noo am saa sunu xëyee di àndandoo ak yéen à travers votre émission préférée Ndekki li, émission Nandi TI. Merci à vous tous qui nous suivez d'un peu partout au Sénégal, puisqu'on le sait tous, Dakar n'est pas le Sénégal. Yéen ñi nekk bitim réew itam sur l'international, sénégalais de la diaspora ak fu ngeen mënta ne ci àdduna bi moo xam Europe, Amérique, Asie wala feneen ci Afrique. Merci à vous de nous suivre à travers nos différentes plateformes digitales. On ne cessera de vous remercier. Jaa ngeen jëf ci cofeel bi ak ànd bi saa su ne ak Ndekki li. Émission Nandi TI, l'original, n'est-ce pas? ñu ngi leen di bëggeeti di leen santati di leen gërëmati Ndekki li xam ngeen ne du ma ca wéet saa su ne maa ngi cay ànd ak seeni soppe Mbàkke ak Maodo ak Mbàkke donc yaa oustaz bismillah salaamaaleykum. maaleykum salaam maa ngi lay nuyu waaye nag aleykum salaam sax la ñu waroon wax waaye gannaaw wala fi moom dañuy mbëkk di dem rek kon nag maaleykum salaam ñu ngi lay nuyu di nuyu. saa boobal mbëkk nga di dem léegi da nga may romb à 100 oustaz. waaw xam nga rek waaye problème Mbàkke si léegi rek. waaw mooy tax yenn saa yi damay xaw a kii quoi. waaw yow booy dugg ci studio bi da ngay jaxasoo noonu. waaw non du ma jaxasoo sax mais dama naan pour man garawul. ok pour yow garawul leen de man pour yow nuyoo yi garawul parce que comme ça waay la te gis naa ni. Oustaz nuyoo dafa am solo de. waaw non pourtant dama lay nuyu nag bu tax Mbàkke jël affaire boobu. yow yaa wax ne yow nuyoo yi garaaw. non dinaa ko nuyu yow Nicolas day ruubee rek am na ko moo démb ne yéen ñëpp bu ngeen xuloo rek mu ko la leen boole ma ne ko wax dëgg yàlla Nicolas kay boolewuñu Mbàkke sikk rek. dégg nga loolu Mbàkke sikk rek waaye ma dégg leen loolu man loolu laa ko wax dama la ko du Nicolas Mbàkke si la Nicolas deful dara la deful maa ngi nuyu ñëpp di nuyu saa Bawol di nuyu techniciens yi di nuyu ñëpp rek torkala bàyyiwuma kenn waaw wasalaam jërëjëfati mu jeex tàkk Oustaz Maodo Faye waaw ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di am mbégte nag saa bu ñu xëyee àndandoo ko yow parce que suñu soppe nga waaw boo ñu nuyuwul xam nañ comprendre nañ waaw yitte jamono dafa bëri depuis da ngay yeewu xam nga des fois aussi boo paree sa journal waaw yaa ngi ci WhatsApp bi waaw coono bi xam nga Mbàkke si la nekk fi lakkale xam nga WhatsApp bi nga koy xalaataale avant muy ñëw wuyul WhatsApp bi kiring WhatsApp bi war nañ la may jàmm tamit appel yi ci kaw terrasse bi. xoolal bu ruube maan bi waaye loolu ci lu ci yoon sax léegi nag li may wax ak nii Nicolas sax léegi nag nañu waxante dëgg rek fi mu toll nii lii nii yow lu ci sa yoon yow. auditeurs yi ñoo bëgg a xam lan mooy sa problème ba doo nuyoo ma bëgg leen a leeralal ne appel yi ak WhatsApp yi audio yi. yow man yow da nga koo fekkee yow li nga wax. lépp fi la ma fekk di. wuuba jubee yow da ngaa wuuba jubee parce que yow man bi may wax ak Nicolas boobu waaba ji ba bokk. benn la Sambaay bàcc dama laa wax naa la man bi may wax ak Nicolas. pour ne pas dire 6 ay 9. waaw 6 ay 9. Amady ma ngóone. waaw Marème may Soda. waaw Marème may Soda nañ ko topp rek di dem
Mataray Njaga. waaw ngeen dëgg de Maodo mooy kan nag. mooy Hadji Malick. boo ko faral yooyu moom. yooyu moom gannaaw làkku réew mi la. waaw mën nañ cee yendoo waxtaan. te yooyu yëpp nag benn bu ay sax nag lu am solo la. ay synonyme la. mais ñun ñoo ko woyefal. léegi nag bi may wax ak sa waay yow fekk woo ko. waaw après gannaaw nga ko fekk. fi la ma fekk lépp fi la ma fekk. waaw kon fekk na la fi. fi la ma fekk del nuyoo boo xëytee. waaye yow ku la waxoon du ma nuyoo. yow xëy yaa wax léegi ne da ngay jël une partie pour le tout xam nga ni ko français yi di tuddee. da ngay jël benn daaj koy dajale def ko taamim te demut noonu. waaw demut noonu nag. xam nga li muy bëgg a wax. tarkal la waaw. jërëjëf oustaz. kon nag nuyu naa ñëpp. waaw de ziar nga ñëpp. kon nag wasalaam. bilaay walaay jërëjëfati waay. Serigne Mbacké Sylla SMS bismillah. d'accord Maodo may ma nuyoo. ah yow li may wax ak nii. waaw léegi bàyyi waa léegi nuyoo. waaw kay maa ngi lay nuyu. di la njëkk a nuyu sama waa ji Nicolas. di nuyu ñi ñuy seetaan ak a déglu ñëpp. di jaalewaat Nicolas mbokkam mu ko jege moomu nga xamante ne tey lañ koy ñaanal. yal na ko yàlla yërëm. te jéggal ko yàlla na àggale ak ndawam ci aljanna. jërëjëf. jërëjëf Mbacké. ndax tey la 8e jour bi. bu sama frère Ben Rakim Vieux Sow. donc bu leen ko fàtte ci ñaan. incha allah kenn du ko fàtte. n'est-ce pas ñu ngi ziar famille bi yëpp. jërë ngeen jëfati mais am naa mbégte ci yéen bu baax a baax naka suba si nu ngeen yeewoo nu ngeen fanaanoo naka ngeen yendoo bon yendoo bu ñu mais ni ngeen yeewoo. laaj ko Mbacké. waa yeewu nii rek xam nga sëñ Cheikh la mu waxoon du ma ko mën a wax ndax fa mu taxaw daa kawe. muy waaye ngóor bañ ko ne ngóor yaa ngi fi di dund. benn dund gu nangam la ca teg waaye ñun tam ñoo ngi fi di dundandi rek. waaye di sant yàlla nag. waaw ala kulli xaal ñi ngi sant daal waaye nag di sant rek. léegi rek bi KP di jàll maa ngi Maodo ñu ngi ciy waxtaan. ma ne ko KP ma loolu la waa ji di woy. waaw KP ma ne ko waaw baax na de. lu baax lay wax ñoom de KP tamit. man am na ci message boo xam ne boo ko jotee li sama xol bi sedde. Nicolas bu ko dara intéressé wu léegi li mu wax. KP tamit. KP kat dañu war di KP tamit boobu ba léegi ñu ngi KP ma KP. waaw wax nga dëgg de. alaaji kii. alaaji ziar. suñu xarit la. EDK waaw Demba ku baax Demba ku baax la mais KP tamit gunge nañu at bi yëpp ñu ngi fin d'année quand même décembre. KP leen ñu. je peux me permettre parce que suñu sponsor lañu. oui absolument mais moom sax day nit ku baax koo xam ne kii même bu dul KP benn Demba moom il est là pour tous les Sénégalais. KP les gens quand même. KP ma. Maodo doo aw KP ma gi doo ko téye bu KP ñëwee nag bu KP ñëwee dañ ci maandoo nii. Maodo Nicolas. nga fexe ba ni mu ci maandoo. bu KP ñu mu maandoo loolu kat rim la kat bu ñu KP. ça ne répond pas. bu ñu KP. nga ci maandoo. dama doon xaaraale. moo tax may kii noonu may ruube noonu. parce que dañ doon xaaraale léegi ñu ngi ci YouTube bi en direct parce que tamit Oumy Ndour xanaa ki yëgul ne Senelec commencé nañ waat seen coupure yu bëri yi léegi nag loolu tamit mbir la boo xam ne faaw ñu wax ci léegi waa Senelec comme yéen a ngi ñuy coupé di coupé ñu fàttali leen ne coupure yi itam bu ngeen ci jógul ñun tamit duñu jóg ci wax ci loolu n'est-ce pas exactement 11h11 yéen a ngi ci ndekki li émission nandite yi ci waxtu bu baax bi ci heure bu baax bi ci mbir yu baax yi ñu nekk fin d'année en décembre normalement tout doit se passer nickel chrome ni ko àdduna yëpp di defee n'est-ce pas c'est la fête en décembre normalement mu ngi noonu suma papa Aziz Samb mu ngi leen di nuyu papa xam naa daa xëy ci sport bi moom nag oustaz yow doo topp kii Aziz Samb ci kii sport bi. non moom dafa xam loolu da cee yàgg moom da cee yàgg. suma papa nag comme jeune. non c'est que dafa xam affaire yi. et puis moom sax moom xam nga nit ki dana def sport am na ñoo xam ne c'est des sportifs de sang. par nature. moom dafa football na Côte d'Ivoire. waaw gis nga kooku nekkoon nu ñu koy waxee Maradona la xaw ma am. Diego Maradona donc am na ci comme footballal koo xam ne kii bokk naa moom équipe football damaa xamatul kanati la ci kooku sax gaañoon dans Maradona la je crois. Argentine la woon de. Argentine la nekk waaw mais dafa mel ne daal am na daal benn équipe mas na ma ko wax xam naa peut-être dana la yónnee message bi dem ñuy déglu. joué na ak moom te xam nga Aziz moom dafa mas a nekk ci mouvement de jeunes. xam nga ASC yi fii xam nga. Oscar des vacances tout ça c'est de la jeunesse quoi. xam nga loolu tamit c'est important. mais moom dafa bëgg sport. Aziz Samb xam nga basket bi également. oui oui moom c'est quelqu'un maanaam moom milieu yooyu mooy milieu mu loolu la yàlla dogal. macha allah day am ci nit boo xam ne vraiment sportif day nekk ci sa sang quoi dafa am ñu mel noonu waaw. mais am na daal benn international bu mu bokkal équipe bu mu mas a footballandool mas naa ci waxtaan ak moom mais dama fàtteeti tur wi xamatuma kan la xëy na bi dee bi ngi déglu dina la xaar message bi ba accès rek ma jam la ko live en direct n'est-ce pas mu ngi noonu kon ndekki li émission nandite yi tàmbaleeti yi jëm ak yéen midi
ñu ngi àndi rek suñu ay plateforme dina ma nekkoon macc tàngal. waaw tey du yëppiti ko la macc. waaw tey macc tàngal la. macc tàngal de amoon na woy. di waaw boo yaroo macc tàngal yéy sa gure yi nan. gune yi ngaay. yéy sa waaw yéy sa gone yi ngaay. bi la boo yara di ko yaa koy yëg. xale bu yaroo baax waaw. bi la walaay. loolu woy bu baaxoon la woon. Maodo daan nga macc tàngala. sa yoon newu ci. waaye yow mënumaa baax. ñoo toog di faaw ñu waxtaan man yow laay gis. waaw non Nicolas fi ma teg yow laay gis. fi ne nii neexut ba neexut nag xanaa nag réew mi xam na ne léegi Mbàkke mooy tooñ. ab laaj dong laa la posé daan nga macc tàngal waaw wala déet. waaye yow nit ko ma sama tàngal da nga ko ma si àddina. ah kon daan nga macc. xam macc kan nga kon. xam laa wax xam ma cër. ma cër. Mbacké Sylla pas sérieux quoi. Exactement 11h15. Voilà comme d'habitude. Seen soppe Mbacké Sylla mu noonu. Utile et agréable comme d'habitude moom la ñuy wéyee ci ndekki li émission nandite yi maag équipe technique ak bul wax dara oustaz. On ne répond pas à la provocation. Voilà, c'est ça. Voilà 11h15 donc utile et agréable comme d'habitude c'est ndekki li l'émission numéro 1 de Sud FM. Une fois n'est pas coutume, la une de Sud Quotidien dirait Mbacké Sylla de ce mardi 5 décembre 2023. Union sacrée contre le populisme, le radicalisme et l'extrémisme violent. L'appel de Macky, le président Macky Sall, qui s'exprimait hier. C'était en marge d'une réunion de l'Internationale libérale, si je ne m'abuse. Le président invite ainsi les dirigeants africains à défendre les idéaux démocratiques et à combattre sans concession et sans répit la doctrine de populisme, de radicalisme et d'extrémisme violent. C'était à l'ouverture hier à Dakar de l'édition 2023 du sommet des dirigeants libéraux d'Europe et d'Afrique. Oustaz président Macky Sall. bi libéraux yi di dajaloo démb. dégg nga li mu wax ci populisme. radicalisme. ak extrémisme. waaw parce que wax ju am solo la wax parce que yooyu bokk na ci éléments yi nga xam ne pratiquement monde bi fi mu toll nii jafe-jafe yu bëree bëri extrémisme dana ko faral di indi ak tamit xeetu démagogie boo xam ne bi xëy na discours la boo xam ne bii da nga koy def pour askan wi di yëngu wala yu demee noonu loolu mu wax moom wax ju am solo la lu ñu war a dakkal la. surtout fi nga xam ne fi la monde bi toll populisme yooyu dafay indi ay jafe-jafe rek. parce que nit ki mën nga na bañ a bokk ay idées mais quand même am na ay manières. yoo koy defee moo tax xam nga libéraux yi comme ni nga ko waxee léegi. yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi ñoo fa daje. doon waxtaanee seen ay mbiri bopp te Macky Sall il est libéral ah. il faut tamit ñu bàyyi ko xel. et d'ailleurs moom sax la ñu samp mu nekk nag ki nga xam ne mooy président libéraux yi nga xam ne ñoo nekk ci Afrique ci mbir mu demee nii. loolu nag mu nekk sargal goo xam ne gii gu am solo la parce que njiitu réew mi tamit également ku xam parcours politique am lii ñu ko jox nii mérito na ko. c'est quelqu'un aussi boo xam ne bii ku bañ ay exceller ci yu demee noonu. lu demee nii. moo tax il faut que ñu préparer ginnaawam ndax xam nga moom daanaka pratiquement jeexal na. te it wax na ko itam. kii ñëw nag war naa bàyyi xel yu mel nii parce que li mu wax ne dañ ko war a xeex noonu surtout fii nga xam ne fii la Afrique toll mais particulièrement le cas du Sénégal parce que cas Sénégal en ce moment dafa nekk un cas d'école parce que fii réew mi toll ak yi fi xew ak yi fi feeñ ci wàllu alal wàllu pétrole wàllu gaz am na noo xam ne buñ ci taxawul même président bi ñëw su amul finesse mën a calculer loolu sur le plan sécurité et surtout li ñu wër ak àddina bi fi mu toll dina doy waar lool. te populisme yii nag mooy yëngal jaxal yooyu ba ñaari réew yu bëree bëri di am ay problème lu ñu ko mën a xeex nag xeex ko je crois que Macky Sall fi mu teg tànkam foofu la. jërëjëf Oustaz Maodo Faye contexte bu mu ko waxee ak na mu ko waxee itam jar na gëstu. ak seetlu ak taxaw seetlu n'est-ce pas. président Macky Sall ci édition 2023 bu sommet donc des dirigeants libéraux bu yu Europe ak Afrique ubbeeku donc démb moom moo présidé cérémonie d'ouverture boobule di wax ne populisme ak extrémisme ak radicalisme lu ñu war a xeex la noo ko gisee ak noo ko jàngatee Mbacké. waaw jërëjëf Nicolas jërëjëf. Noël Edrago moo ko wax loolu na ko nomel nañ la rek nga nekk ci bopp bi. ah d'accord c'est un Burkinabé je crois. d'accord Mbacké. kon yooyu ñu wax yëpp lismu yooyu. nga xamante ne yëpp. nga ne lismu yooyu. populisme radicalisme extrémisme. waaw kay defe naa ñoom ñëpp mu lañ sant. daa mel ne ñoom ñëpp dañ leen a gaafal si kël leen ba nga xamante ne benn baaxu ci waaye benn bu mu ci mën di doon. day am lu koy indi ci aw xeet am foo xam ne fa la ñuy toll. ndax Nicolas baat bu am rek maanaam tur bu am daa am jëmm. aw turu kese du taxaw te amul jëmm waaye bu amee ba àgg ci jëmm ja dañuy xool lan moo yóbbu jamono foofu moo tax bu fekkee lu baaxul la taxaw xeex ko moom farata la
ñu ndokkeel ko kon moom njiitu réew mi ci taxawaay boobu mu taxaw ak i nawleem ak ñum bokkal aw giseen ci àdduna ñu jiital ko ci xam nga bu njëkkoon école parti yi dafa amoon solo maanaam li ma bëgg a wax mooy ñu ne ñii ay socialisme lañ ñii ñu ne ay communisme lañ ñii ñu ne ay libéralisme lañ léegi nag ñooñu nga xamante ne dañoo taxawaay yooyu dañ daan am aw giseen ci àdduna am aw giseen ci politique am ko ci développement am ko ci social am ko ci fànn gépp li tax jotaay yu mel noonu amaan ñu wax ko mooy loolu dafa tàmbulee xeewi léegi ci wàllu politique gu léegi waa ji nga xamante ne mooy milité nekk ab libéralisme la ko fay bàyyi rek mooy libéral yi continuer di yor pouvoir waaye bu fekkente ne yoratuñ pouvoir rek man ngaa wax ne école boobaak ña ca nekkoon ak ñu baree bari dañuy bàbbeeku dem fekki ñeneen mënoon nañoo fekki ñeneen ba noppi des doon ay libéralisme waaye bu ñu leen fekkee boo moytuwut dañ naan ndax jënd na carte parti bi ndax moom membre fondateur la ndax nangam la li muy jéem a taxawal lépp léegi mooy lan mooy wane ne moom ci lii la nekk nga xam ne day mu jàgg nit ñi dootuñu taxaw benn place te ñenn ñu ne bu ñu tëral am mbir tëral ko ne nii lañ ko bëgg a doxale loolu lu am solo la li ñu wax nag ci wàllu luy indi jàmm ak li ñu fi tudd lépp jàpp naa ne ñun Sénégal moom wax dëgg yàlla man maa ngi njort ne jàmm mën na fee xew te jàmm a ngi fee xew yàlla na gën a sax benn problème rek lañ am mooy ñooñu di wax ne nañu indi jàmm ñoom jàmm jeeg safaanub jàmm lépp ci seen loxo la nekk ci seen démarche la nekk parce que réew mi yëngutu yi fi am yëpp ci diggante politique yi la bàyyi ko diggante politique bu ñu ko waxee dañuy wax toujours pouvoir ak opposition léegi ñaar ñooñu nag gannaaw ñoom ñëpp ku ci discours ne jàmm la bëgg na kenn ku ne def lii indi jàmm bu boobaa libéral mi ngi nelaw day dallu maa ngi lay déglu de day dallu doo basa wee yi nga déglu ma ñu ngi lay filmer man xam naa ñu ngi ngay kalarte ay wee di wokkatu wala sa yoon man sax pare naa loolu rek laa bëggoon a wax da nga xamatul looy wax rek non waaw parce que yaa tax xamatuma ko libéré naa la kon comme libéral la ñuy wax libéralisme man libéré naa kàddu bi xam nga maa ngi leen di dégg maa ngi déglu baax a baax xam nga àddina bi dafa nekk ci beneen tournant li ñoo tuddee mondialisation c'est-à-dire que àddina bi dafa lëkkaloo ci yu bëree bëri da ngay gis benn réew boo xam ne par exemple Mbacke nag li mu doon wax léegi li c'est important mooy école des partis quoi comme socialisme ou libéralisme kenn ku ne nga am benn idéologie politique boo xam ne moom ngay doxal malheureusement pour le moment dafa am ay jaxasoo yu ci am ba ñu bëree bëri dañuy duggante ci biir nit day dugg ci parti voilà te du xooli loolu te du xool école boobu voilà la philosophie c'est-à-dire que la philosophie du parti socialiste par exemple ni ñu war a def socialisme ni mu war a doxaleeg yooyu mais fii boo gisee mu dem ba génn Afrique ak yu demee noonu addina bi dafa toll foo xam ne fii léegi dafa am ay menaces yoo xam ni dañu nekk partout à travers le monde et surtout li ñuy wax extrémisme gis nga même jihadisme bi ñuy wax nii daanaka loolu moo ko andi dañuy dem ba nga xam léegi dañuy jékki-jékki par force infiltrer benn kii dugg ci seen biir yàq fa surtout réew yoo xam ni lu mel ne pétrole dafay bëgg a feeñ wala yu dem noonu wala dafaa feeñ léegi nag il appartient ci autorités yi nga xam ne ñoo yore waxuma ay problème interne politique loolu c'est nous dans nous loolu mën nañ ko gérer mais comme cas bu demee nii mën nañ fexe ba nga xamee ne kon loola moom ñoo ñàkk suñuy frontière et là je crois que fii ñu toll ni tembe politique bi nga xam ne président Macky Sall def na ko ci sur le plan sécurité wax dëgg yàlla xam ba xam kii ñëw dana mën a def lu mel noonu déet mais moom lam ca war a ñàkk moom ñàkk na ko wax dëgg yàlla def na ci liggéey bu am solo wax dëgg yàlla am na solo kon 11h22 minutes yéen yi ci ndekki li émission nandite yi ànd ak oustaz Maodo Faye Serigne Mbacké Sylla ñu ngi en direct sunu ay réseaux synchronisés ak sunu ay plateformes digitales di leen santati bu baax di leen gërëmati jaa ngeen jëf ci ànd bi ak ndekki li émission nandite yi jaa ngeen jëfati merci beaucoup kon loolee moo ndaje bi ubbeeku démb te président Macky Sall jiite ko boobee jamono président Macky Sall ci boppam coow bu rëy topp ko ci réseaux sociaux yi mooy maanaam président Macky Sall ak muy faral di affiché woo ak yenn nit yi ci réseaux sociaux yi saa su ne muy faral di jur coow donc dañuy gis ne lu bëree bëri contradiction dafay am ci diggante lii président Macky Sall di woote ak la muy jëmmal ci boppam donc sénégalais yu bëri di ci gis ay safaan bu baax a baax dama naa coow li ci mujjee dégg ngeen ko mooy oustaz tey ñoo def lii rek oustaz bu lu yàq suma timing donc coow li nga xam ne juddu na ci réseaux sociaux yi dégg ngeen ko démb toute la journée def naa wër na réseaux sociaux yi président Macky Sall qui s'est affiché avec une dame est-ce que dame bi d'abord xam nga ko. xamoo ko dégg naa turam rek dégg nga turam rek xamoo ko wax dëgg xamoo ko nag nga jàngatee noonee président Macky Sall di faral di affiché wu ak ñooñee sénégalais yi dippee ay anti-valeur. waaw xam nga affaire bi nag dafa nekk loo xam ne li jàngat ko fokk ñu bàyyi kenn ku nekk ak gis-gisam ca mbir ma xam nga niveau dafa baax ci nit maanaam li ñuy wax esprit de dépassement
ma waxtaan ak jege Mbacké Sylla par exemple wala kenn ma nekk kilifa kenn ko bokk ak Mbacké Sylla lang wax ci man lu ñaaw saaga ma sax bu ko neexee wax lu ko neex ëllëg ma taxaw ak moom question de niveau la kooku nag ay maratib la da ngay toll fenn fi ci àddina man faa yegg am foo xam ne boo fa tollee doo fa mën a yegg am na koo xam ne kii fi muy toog naan diw mii de kii mu toog bu doon moom du ma taxaw moom niveau boobu la toll am na koo xam ne kii moom la tax mu taxaw ak waajooju doon saaga moom esprit am dépassé na ay problème bu détail yooyu d'accord saaga na ci wetam saaga na ko sax waaye am na ci maratib yu ko suñu borom yóbbu ba nga xam ne foofa ñiy jàngale tasawuf ñaar dañ koy wax ci defar bakkanu nit ci wàllu ihsaan wala ba nga xam ne day toll foo xam ne fii yow li ngay yëg jàpp ko ay détail jàppe ko kii moom daanaka loolu day nekk lu suufee ci moom man de sa problème niveau bi jaaxal na ma waaw non mais ba mbaay maagale non problème niveau boo xam ne nit mën naa wax dara léegi même bu defaatoon vidéo baalu ko saagaam yooyu du tee dañ koy tëj ana niveau bi kon xanaa niveau bi baal kee ba am niveau dépassement mën a taxaw photo ak moom bu nit taxawee saaga defaat vidéo ne damaa juumoon lu mel ne nit dof wala keneen te teewul dem na prison ana niveau bi doon baale ça dépend ci contexte yi ngay wax nii xam nga nit dof ñëw na fii ñu dalal ko lam wax dafa généraliser ay affaires yoo xam ne daf ko doon dénoncer am na ci droit citoyen la am na droit kii ko mais boo ciblé benn. non niveau baale bi ngay wax. niveau toll waaye. waaw mais non je veux dire damaa bëgg ci niveau bi kon bu ma la déggee mooy bu faraatee ak yow. damaa wax ne président Macky Sall man naa toll ci niveau de pardon boo xam ne bi man yegguma fa bokkul ak man bu ma saagaa nit individuellement directement nii bokkul ak loo xam ne général. mais souvent yéenay wax ne du président mais si maanaam li mu représenté la. en tant que chef de l'État en tant que président. mais loola tax nag muy baale. non c'est-à-dire que il faut nga comprendre fu may waxee ba pare parce que dama heureusement que comprendre moom moo tax nga dag moom ba ma comprendre loolu doomu rek damaa bëgg a wax ne nit ki mën na laa saaga nga baal ko dëgg la mën na laa saaga nga bañ koo baal mi ngi dépendre ci niveau nit ki ak tamit contexte bi nga xamee ne fa la saaga wa génne wala moom ci boppam mi nga xam ne toll na ci niveau boo xam ne bi yow fi nga toll pour jàpp ne kooku bu ma doon yow du ma baale man mën naa faa toll pour baale c'est loolu nag il faut ñu nangul ko ku nekk bu fekkee dañuy wax ci wàllu waaye nag buñ fab lépp rek xëpp ko ne kii dafa doon saaga pourquoi mu taxaw ak moom li tax kee saaga nagam am na saaga boo xam ne bii bu fekkee dafa jëm ci wàllu institution yi ak yu demee noonu loolu justice ak yeey moo koy gérer bokku rek nag mën i jax ren diw ne ko diw ba mu tudd aw turam wala mën i diw saaga kooku bu diw mooma bu ko neexee mu baale mais bu fekkee nag dafa nekk loo xam ne dafa général nga dugg justice dugg leneen bu ko regee dootul sax problème président problème institution yi la ak yu demee noonu comme ni ñu ko waxee constitution bi ñu ne kii kët procureur war naa dem woyi ko wala yu demee noonu su ko rogee mën naa dem taxaw fële mais nag tamit nit ki il faut ñu nangul ko niveau bi mu toll pour mën a baale. très bien jërëjëf Oustaz Maodo Faye Serigne Mbacké Sylla lu ni mel du nekkuleet ci président Macky Sall ba tax na ñu bëri di poser wu la question président Macky Sall est-ce que loolu daf ko neex finalement muy affiché wu ak ñooñu ñuy dippee ay anti-valeur wala nu mu fa demee noonu. waaw lu doy waar la de xam nga saaga moom baaxul ci benn boor moo xam ñi far ak président la di saaga ñi ko contre moo xam ñi contre président la di saaga jëme ci ñi farut ak ñoom wax ju ñaaw moo ko jarul daal mën nañoo politique mën nañoo def lépp te duñ def loolu mais li ci am solo man tama doon loo xam ne gënaluma mooy dafa am koo xamante ne nii ku taxaw ak moom dafa am looy représenté ci société bi am bët bu la société bi di xoole jamono ji nga taxawee ak moom. non président de la République même kii sàcc bi su ñëwee taxaw ak moom te nekkul ci état. waaw comme léegi fayu nga ma dog ma dog. non après nga bàyyi ma daane. parce que daane la guma non déet dafa nang dama ne de saaga firiwul ne doo taxaw ak président de la République. d'accord waxaguma loolu aussi. waaw non déet loolu nga bëgg wax ndax da nga ni. bëgg a wax moom waxaguma ko. non da nga ne kii taxaw ak kooku bët bi ñu koy xool bëtu saaka rek lañ ko mën a xool. d'accord léegi oustaz doo ko bàyyi moom. waaw mën naa ko bàyyi mu de mais chef de l'état moom a le droit précision boobu waaw voilà léegi li ma bëgg a wax mooy xam nga tey bu nit di taxaw ak président de la république Nicolas bu noppee ñu dégg ko micro nit ñi xool ko sénégalais yi war nañoo poser question kii ban mérite la am maanaam lan la def bu fekkee audience la ko accordeel audience bi kii lan moo nekk c'est pas une raison mais Maodo kon non loolu du waxtaan kon léegi ko bàyyi mu jàll mais loolu du raison ce n'est pas parce que kon duñu waxtaan waa d'accord rek bàyyi naa ko mu ne waa demal waa d'accord même man li may wax mën naa doon sax wax ko wérut ni nga ko jàppee mën naa doon wax ko amul xel mais nga nangu ne yàllaa la nattu kon nga toog a ku muusut muus rek su ma waxee ba daaneel nga xam ne kon li ma wax jubut nga bàyyi noonu muus nga waaye dafa am foo xam ne fii man tamit dafa am lu ma koy déggee parce que dégg-dégg yi bokkuñu n'est-ce pas dégg-dégg yi bokkuñu non yow da ngaa baax non ni ngay déggee bokkul ak di ma war a fay di déggee waaw mais loolu kay mooy normal moo normal waaw kon kay moo normal léegi bàyyi naa la moo normal waaw léegi bàyyi naa la demal waaw man moom li may wax yaakaar naa ñu bëree bëri sax maa ngi xalaat ne mën nañ ko bañ a déggee ni ma ko déggee mën nañ ko déggee voilà loolu moo am puisque ñu ngi en direct suñu ay plateformes digitales ñu ngi en direct ci YouTube ak Facebook oustaz bon
bi Ousmane Camara la tudd mën ngeen interagir sénégalais yi fu ñu ne ci àdduna bi Ousmane Camara la tudd nee na Maodo on parle de valeur et pas de niveau. waaw mais c'est maanaam valeur la ñuy waxtaanee maanaam ñi ñuy dippee anti valeur. ngay affiché wook ñoom. waaye foofu est-ce que level amati na fa place. mais valeur mooy accompagner niveau Macky Sall valeur am ak niveau moo ko yóbbu foofu mu pardonné. ok kon loolu leer. voilà léegi nag bu loolu amee xam nga boo xoolee tey ci wàllu opposition bi ma bàyyi kon wàllu président. danaa ci ñëw. bu fekkee ay nit dañoo génnoon di saaga ci internet bi di wax ju ñaaw dañ doon wax naan. par exemple Ousmane Sonko ñi ma àndal ay saagakat lañ saagakat yépp moom la àndal daan naa gis sax ñu ànd ak moom di ko obligé moom naan ko génnal nga wax ne saagakat yi faruñoo ak yow wala ànduñoo ak yow waaye dañuy seetlu ne itam noonu la walaabule itam ci njiitul réew mi nit bu taxawee man waxuma mu saaga président de ba ñaan président daa am niveau ak di ko baal waaye gis nga boo seetloo tey politique bi ñu bari li tax ñu màbb jëm ci politique yaakaar ni buntu tekki ci politique la nekk ñi nga xam ne itam amuñu lenn luñ mën a def lu dul nit ñi bàyyi leen xel day mujj ak kon ci taxawaay yooyu la ñuy taxaw ngir def ko tey jii boo taaloon set xam nga tey koo xamante ne tey yaa ngi wax léegi ay anti valeur boo bësoon tey sa écran wu téléphone muy wax doo bëgg sa doom déggloon ndoog yow li muy wax doo bëgg nit koo respecté déggloon ndoog li muy wax boo ko taalee publiquement da nga koy wàññi wala da nga fa dégg loo xam ne da nga ne ndo léegi ku toll noonu maanaam ñu mel noonu ñoom ñëpp nag nañ ma baal ban taxawaay ban njariñ lañ amal société bi lan la ñu représenté bu weesoo ne jàpp ne am na ku ñu tontul président wala am na luñ koy régleel loo xamante ne nii loolu la bu boobaa loolu beneen sew la bu ci am nit ki mën nay saaga te amal njariñ société bi da nga naan lu mu la amal yow njariñ c'est-à-dire que boo nee société bi man léegi li ma doon wax ni loolooy samay xalaat léegi li ci des non benn commerçant wala benn ministre amal na njariñ ki bi mën naa saaga kooku loolu du problème affaire njariñal société bi moom loolu beneen affaire la d'accord waaw penc mi moom amal ko njariñ loolu beneen affaire mais ki nga valeur ci réew mi dañ koo tumuranke gi ñu ci tumuranke valeur nag ñun ñii di wax ci valeur am na valeur yu la manqué keneen manqué na valeur waaw loolu na leer bari na koo naan amul valeur te boo demee sax moo la ëpp valeur ndaw soosu man xawuma ko gisuma ko musuma koo gis musuma dégg mais man je pars di oui ndaw si c'est un exemple parmi tant d'autres parmi merci beaucoup moo tax ma ne ñoom ñëpp rek waaw dama bëggoon juste oustaz nga baal ma puisque ñu ngi en direct ci YouTube bi sénégalais yaa ngi réagir fu ne ci àdduna bi damay sant Mass moom dafa bind la meilleure émission du monde 3 personnes très différentes ce qui fait la beauté de cette émission maanaam yow da ngay am sa gis-gis Mbacké am gis-gisam man ma am peut-être benn et c'est ça aussi la démocratie n'est-ce pas jërëjëf mais damay profité ci occasion bi di nuyu bu baax Ndeye Fatou Ndiaye journaliste Sen TV Ndiaye bi rek ko yàq mais ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm parce que démb dama ko seetaan ci lii ñuy waxtaane mu wax ci lu am solo peut-être yow di nga ci am loo ci yokk mu wax ne président de la République en fait bu weesoo li ngay tudd nii yëpp ne ku ne mën nga ko jege parce que kenn exclure wuñ ko Sénégalais bu nekk et cetera mais chef de l'État dafa bu mu fàtte ne dafa njaboote ñëpp ci Sénégal institution bi mu doon xalif généraux yi dañ ci bokk jàngo bi dañ ci bokk kilifa yi ci réew mi yëpp dañ ci bokk donc institution boobu mu représenté te mu fort lool ci ñun dafa war di bàyyi xel ne xale yi rawatina ak réseaux sociaux yi ak na mu toll léegi contre valeur maanaam koo xam ne day dëkkee di saaga ci ay vidéo di ko assumer di ko afficher xale yi di ci gis léegi kooku ngay dem di photo wook wala di vidéo ak moom wala di def ay geste kii tout ça léegi exemple ban nga bëgg a won tout tànk yi ci bu ñuy seetaan vidéo yi da ngay wan ñooñu ne ñii def nañ loo xam ne contre valeur la mais mën ngeen ci def noonu pour jege ma man wala affiche man kooku xalaatam la qu'est-ce qu'il veut montrer voilà léegi loolu nangul naa soxna si wax loolu mais mën nañ ko jàngate man la mu wax noonu moom laa d'accord moo tax ma cité ko waaw d'accord naa ci mais man dama ci am beneen gis-gis bi ngay tàmbali da nga ne dafa njaboote ñëpp ku njaboote ñëpp nag da nga njaboote ku baax da nga njaboote ku bon boo njabootee ñëpp te baatu ñëpp di taamim da nga njaboote ku baax da nga njaboote lan la jàngal xale yi mais laisse-moi da nga njaboote ku baax da nga njaboote ku bon waaw mais di nga doo am xaaj ak seen di nga njaboote ñëpp oui ku d'accord ak yow ak ku d'accordul ak yow on est d'accord oui voilà kon même ku d'accordul ak yow bu defee safaan boo kii tu n'as pas à taper dessus absolument dem jëli ki nga xam ne moo d'accord ak yow wala moo wax lu la neex nga taf ko sa kii on est d'accord donc boo nekkee kilifa da ngay ñaboote ñëpp d'accord naa ci loolu sans exclusion loolu d'accord naa ci mais tamit kenn ku ci nekk tam bu lay njaboote dafay dépendre ci contexte ba nga waxee ak sa nga waxee ak na nga waxee xam nga tamit dafa am ay contexte yu bëree bëri yoo xam dafa wuute
xam nga fii ñu toll nii tembe. njiit réew mi wax ngeen dëgg mooy institution yi ñëpp la bokk njaboote. bu ma doon dugg ci diine te loolu sax yoon kii mais ma defa ci exemple rek. yàlla sax saaga nañ ko mu njaboote ñëpp. c'est une façon de parler. yàlla sax saaga nañ ko mais mu dellu njaboote ñëpp. yonent bi saaga nañ ko. mais la ko yàlla digal moom mooy wooteel ñëpp. alors président de la république dama lay li ma war a déggee maanaam niveau bi day yóbbaale valeur bi. parce que soo amul yenn valeur yi doo mën a am yenn niveau de pardon yi. léegi président Macky Sall mën na photo ak nit jëmm ji même ak kooku lu mu bon mais président Macky Sall deful benn geste dafa taxaw rek photo ak moom. considère la ko peut-être comme une sénégalaise. toog naa ak moom taxaw naa ak moom jeex na léegi nag lam ko doon saaga. auteur bi président de la république am. ba fàtte loolu ba taxaw ak moom foofu lañ war a xoole humanité Macky Sall ak nitam. léegi nag le reste des problèmes de si ok saaga na justice bi kee boole nañ fee léegi nangam ak loolu beneen domaine la ak état bi. mais gis nga boo nekkee kilifa. Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na boo nekkee kilifa bul xàmmee ku la bañ a ku la bëgg. sinon sa kilifa dana am péete goo xam ne gi boo toppee mbubbaayu nit ñi dootoo def dara. te nit ñi gis nga lu français yi dañ ko wax les camps du renton bu fekkente ne yow nit ki su ma waxee lii mu attaqué ma wala mu saaga ma ci réseaux sociaux wala nangam. da ngay dem ba yow da ngay doyee di parce que doo doon ki nga doon moom da nga naan man bu dëgg gi gisee dama koy wax. sama point de vue c'est ça. maintenant kii commenté nag ci réseaux sociaux yi am na point de vue am na sañ-sañu commenté waaye amul sañ-sañu saaga. léegi nag bu saagaa ci ab yaram lay dellu. waaye man bu dee man la kii de saaga na ma bërki démb taxawoon naa ak man tey jii sama valeur ak sama auteur dafa yegg waaye du sama doye di. yàlla na sa valeur ak sa auteur yegg ci même ku d'accordul ak yow. non ku d'accordul bu waxee safaan bu la neexul aussi dal ak kii auteur bi ngay am noonu. merci nga am ak. waaw loolu laa d'accord. voilà c'est important pas de deux poids deux mesures. n'est-ce pas am na solo jërëjëf. aouzu billahi mina sheytaani rajim asalaamualeykum mbokki jullit yi mbokki Sénégal ñu ngi dellu siwaat di leen yëgal xew-xew bu mag di bésu diine di bés bi nga xam ne at mu jot dañu koy amal muy conférence annuelle bu mouvement sopp Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam ci njiitu imam oustaz Alioune Mbaye bu rajo Sud FM muy bés boo xam ne nag ren mooy doon fukkeelu édition ak benn ñu jàpp ko nag dimanche mu yem ak fukki fan ci weeru décembre 2023 fa ñu ko daan defee ci juma bu cité Belvédère ca Dalifort muy bés boo xam ne nag moom oustaz Alioune Mbaye dina ci dalal borom xam-xam bu sell bi di tafsir Abdourahmane Gaye su ko defee nag bu ñëwee wax ñu kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxawaayam ak julit yi ak li tax ñu sopp ko boobu ba léegi bés boobu nag moo dellu siwaat moom oustaz Alioune Mbaye nee mu ngi ànd ak waa sopp na bi yépp di ko yëgal nag julit yi képp koy ashhadu an laa ilaha illallah ak foo mën a nekk ci biir réew mi ñu jël bés bi nag dara jaale ko ki nga xam ne moo di Baye Oumar Gueye di directeur bu rajo Sud FM colonel Momar Gueye Nicolas Diop bu Sud FM ak Cheikh Sarr bu UTV mouvement sopp Seydina Mohamed ci njiitu oustaz Alioune Mbaye di leen xamal nag ne mise en place bi incha allah 16h lay doon su ko defee nag bu tafsir Abdourahmane ca xam-xam bu sell ba ñëwee wax ñu nag kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam fukki at ak benn ñu di ko amal boobaak léegi ñuy ñaan yàlla yóbbuñu ceeg jàmm incha allah dimanche fukki fan ci weeru décembre 2023 à partir de 16h asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Économie d'énergie jéem leen jéem na ça marche. Économie d'énergie jéem leen jéem na ça marche. Économie d'énergie jéem naa jéem leen ça marche. li ku ko yore dégg jàmm waaw waaw def ko sa téléphone ni man waaw waaw Kpay suñu gan gi yegsi na Kpay ma moom sa bopp moom sa alal yombalal sa dund. Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0%. Jolof Chicken bi nga xamante ni ku ko wax sa xel dem si EDK ay ginaar yu frais bàyyeekoo fii si mim réew waaye tamit yamuñu foofu de lépp luy fast food di ay xeetu baax doon ay xéewal yu mucc ayib si qualité ak rapidité fii si EDK akay bi benn la cadre ak environnement bu neex macha allah li ngeen xeme moon moo di EDK bii nekk si diggante héliport ak Yanka. man
Manamori boisson champion yëpp la EDK moo leen ko indil Manamori saveur nature et coco disponible dans tout le réseau EDK. Manamori, la boisson des champions. Mbacké li ci yéeme mooy c'est pas la première fois c'est xam nga bu doon lu njëkk sax ñu ne kii mais c'est la énième fois président Macky Sall ci réseaux sociaux yi te président Macky Sall bu ñu fàtte ne c'est le mieux informé du pays parce que des fois dañuy faral di wax waa président est-ce que yéegoon entourage am et cetera président non seulement c'est le mieux informé lii xew ci réseaux sociaux yëpp xam na ko ñi ñuy ràññee nii di leen tudd yëpp ci réseaux sociaux yi xam na leen donc occasion bu amee mu am photo wala vidéo yi mu def ak ñooñu xam na bu baax ñi ma ko dëgg la waaw moo tax de xam naa li ma ci waxoon rek laay waxaat jaadu na moom mu xaw ñoo yërëm tuuti ci façon débat yooyu parce que itam nit koo xamante ne nii taxawaayam ci société bi ñu baree bari bëgguñu seeni doom doxale noonu li Maodo wax dëgg la nit mën nga koo jàppe ku ñàkk valeur te fekk moo la ëppi valeur moo la gën loolu mën naa nekk moo tax ñoom mën naa leen a jàppe man ay saagakat yu baaxut fekk ñu gën ma waaye tegtalewut ne seen jëf ji rek laay wax maanaam feeyi mooy taal sa téléphone mën a def live di tudd baat yoo xamante ne nii wax dëgg yàlla safaan la ci ab yar ci tudd ko ci penc askanale ko kilifa buñ gisaatee kilifa taxaw ak yow di photo woog moom tey jii xale bi nga xam dafa dàq jàng ñu yóbbu ko palais président taxaw photo woog moom jox ko diplôme am li ñu bëgg a woon xale yi mooy boo góorgóorloo ba def mérite yu toll nii mën ngaa am taxawaayu kii taxaw photo woog yow mën ngaa am taxawaayu saaga bi tamit firiwul ni kii taxaw mu saaga dañ ci war a xam ne day saaga waaw d'accord loolu jàngin la rek mais wërta nekk ne waaw mais dooma may ngir yàlla ma daaneel rek dagoon léegi waaw d'accord kon fayu nga may ma daaneel tuuti parce que li ma bëgg a wax it mën naa kii mooy tey président Nicolas wax nga ne ku bari information la ku yaatu la mais damaa yaakaar ne ñi ko wërit war nañ koo dimbali ci loolu maanaam ci yenn xeeti audience yeeg yooyu parce que nit maanaam kilifa am na loo xamante ne moom mën naa bañ a defal boppam maanaam sàkkuteef li man yaakaar naa président ci boppam jëlut intention wu jéem a dalal ñooñu wala mu jéem a toog ak ñoom même ñoom bu fekkente ne ay ñu ko bëgg lañ ñu ko bëgg a jàppale lañ ñu ko war a nangam lañ jàpp naa ne ñi nga xam ne ñoo yor staffam ci fànn googu yenn yi exposé ko la moom président ba noppi exposé waa réew mi ci débat yoo xamante ne nii daf ñuy tardel te jëru ko li nga wax jiituwu tey te ñim dalal réew yañ nekk am na fa ñeneen ñu fa nekk di wax safaan ba ñoo xamante ne tey ñemewu ñoo wàcc seen tànk fii ci Sénégal parce que jàpp nañ ne bu ñu fi tegee seen tànk ñu jàpp leen te ñooñu ñoo bokk benn liggéey ñii dañoo féete fii ñii féete fii moo tax mooy contexte yi ma doon waxee non bokkuñu liggéey mais kañ ngay pare man kon non dafa ay ca bismillah voilà xam nga bés bu ne nit ku baax di taxaw ak ku bon di taxaw ak keneen jamono yële ñu génn am na fi benn xalifa bu baax bu nekk ci réew mi kenn ku ne xam na ak baaxam kenn ku ne xam na ak yaatoom ba mu demee di seeti benn xalifa toog am na ñu baree bari ñu te kooku jigéen la woon waru woon a dem gis xalifa bi te man loolu ànduma ci parce que boo njabootee ñëpp ngay njaboote kilifa diina koo gis kilifa aada koo gis kilifa kiin koo gis ku baax dana xëy sa kër génn fa ku bon dana fa yendu si génn fa léegi nag contexte yi ma doon wax léegi ak le chef de l'état dañoo bokkul ba léegi yow yaa ngi wax ku baax ak ku bon ñun ñuy wax ci wàllu kuñ jàpp ne li muy def safaan bala mais dafa farak yow non parce que ak ku farut ak yow non defal ndànk xam nga bu ngeen déggee président affaire bi agsi fii dañoo jàpp ne ki Macky Sall taxawal dafa baaxul ndax saagakat la dañ waxante dëgg loolu lañu yaakaar moo tax ñu bëgg ko teg ne ci tegal ne oui bu doon lu première fois ñu ne waaw d'accord c'est la énième fois président Macky Sall di affiché wu ak ñu ñuy dippee des antivaleurs looloo tax ñu ne la pourquoi est-ce que muy faral di répété wu est-ce que président loolu dafa neex wala est-ce que saaga signifie forcément antivaleur non les valeurs des insulteurs c'est pas des antivaleurs non waxuma loolu non des insulteurs qui assument en plus non ne sont pas des antivaleurs dans notre société tu peux insulter en ayant des valeurs. Ah bon? Ah oui, c'est un des éléments. Tu peux insulter en ayant des valeurs. Absolument, parce que insulter ne signifie pas que tu n'as pas de valeur. Le simple fait d'insulter oui. Et signification anti-valeur la. Non, parce que man ci sama éducation de base. Oui. Les insultes n'en font pas partie. Non du tout man nga mer saaga te fekk na borom valeur nga. non mer nga wax mer saaga de se lier saaga en tant que tel. Entendons-nous bien. Les insultes en tant que tel, ce n'est pas une valeur que moi on m'a apprise bi may doon gune. Très bien mais nag. mais bokk na ci loo xam ne. xam nga insulte bu ñu ko doon wax ci wolof tax mën naa nekk ŋàññi parce que baatu insulte. non on parle d'insulte. saaga la ñuy wax saaga mooy ŋàññi rek mooy ŋàññi su ma la mën naa laa bañ a rawatina ngay saaga Nicolas bu ñu waxantee dëgg loolu moom loolu dafa nekkul image bu rafet ci Sénégal Macky Sall maanaam ñooñu ñuy dooleel ñooñu ñuy won ne loolu avantage la da leen a dooleel kay non attends
man tey jii su ma defoon émission ba wàcc président woo ma dem photo woog moom ça veut dire que man ak ñi ma bokkal li ñuy def ñëpp li ma bëgg a wone mooy li ñuy def ñun baax na am na solo moo tax ku toll ne président de la république taxaw photo woog man non yow da ngaa jàpp ne Macky Sall dafa toll ci niveau bi nga toll di xam ku baax non yow yaay jàpp ay affaire niveau yooyu mais demeewul noonu parce que def leen non Maodo nag yow il faut ma topp la xam nga boo ma toppee itam doo ci génn wala ci bàyyi defal naa boo ma toppee tamit waaw parce que bu ma la toppee émission bi yàqu ñu xuloo après ñu kii garaaw léegi naa bàyyi nga wax non duñu xuloo mais li ngay wax nii xam nga ne Maodo yooyu itam Maodo yow ab jàngalekat nga ab yarkat nga xam nga bu baax jikko xam nga bu baax lu baax sa waxi démb wërta wuuteeg sa waxi tey taxawaay man sama wax du wuute kay wuute na tey xàmmewuñ la boo ñu bëggee gëmloo ne saaga nit ki mën nay saaga waaye teewul non dama ne man ngaa insulter en ayant des valeurs waxuma ne lan mooy loolu léegi baal ma Maodo oustaz baal ma préciser ñu foofu nga doon saagakat ba pare am valeur waxuma saagakat man ngaa saaga ndax saagakat ak saaga bokkul saagakat lan mooy saaga lan mooy man ngaa xëy saaga te doo saaga mais saagakat mooy ko xam ne kii naturellement daf nekk ñoom nag ñii mu dalal nag ay saagakat lañ xamee woo leen leneen lu dul saaga xaaral ma nopp ba tontu kii non yow dama lay tontu dama leen a xamul sax non yow comme xamoo leen loo ciy wax dama xamoo leen doo ci jëmm ji laa wax xamoo jëmm ji déglu yow xamoo li muy wax waaw léegi defal naa nga ne mën nga doon nga saaga ba pare am valeur non da nga waaw parce que lan mooy saaga am valeur voilà xam nga da nga ne insulteur man bu dee man ci li ma jàng ci français insulteur moo ko xam ne kii il passe pratiquement tout son temps à insulter ñoom ñii nag loolu lañ def d'accord ñii nag ñu passé seen temps ci internet loolu mënta nekk loolu mënta mën a toog di saaga rek lay loolu kon kay c'est le cas de loolu tax mu graaw xaaral ma ñëw moo tax man leen insulter mais nga ne même bu dee loolu même bu dee dañuy yendoo saaga defal ndànk garaawul coow du jëpp kon insulteur amut da ngeen may dégg kon non Mbacké may yow yaa ne yow da ngaa nekk xaar yoon Maodo baal ma da ngeen may déglu baal ma dañu nekk ci débat dama la relancer pour nga indil ma dafa nànk rek pour nga indil ma tontu moo tax ma ne Mbacké mais bul fàtte kàddu gi ci man nga ko non bul fàtte loolu Mbacké dinaa ñëwaat ci yow nga baal dama bëgg précision boobu puisque dama la relance encore une fois nga ne saaga mën nga saaga ba pare am valeur lan nga ñu bëgg a wax foofu waaw damaa bëgg a wax kay lii mooy wax dañ koy teeylu mën nga saaga te am valeur firiwul ne da nga nekk saagakat te am valeur explique nous voilà damaa bëgg wax ne nit dina toll ci état bi muy waxee ci niveau boobu muy waxee dem ba toog ci biir néegam rëcc ko kooku borom valeur la parce que xam na ne li mu def jaaduwul te valeur bi ñu ko yaree deretam sungu na ko maanaam tey mën naa laa mere wax dara wala ñu xuloo fii nangam ma dem ba sama kër ma ne lii ma wax Nicolas de waruma ko woon a wax kooku borom valeur la mais jamono bi mu koy wax ci contexte boobu lañ koy attaqué ñun kon tey nag attaqué wuñ ko ci contexte yi nga xam ne dund na ko door a saaga moo tax ma la nit ki mën naa toll fi muy saaga te mi ngi bokkaale valeur yu bare foofu laay waxee loolu nag wolof yi naqaree dégg la dama lay poser benn question li ngay wax leerul rek Mbacké baal ma leer na dama lay poser benn question xam nga mës naa ñëw benn jour fii ñuy waxtaan hors micro ma ne la oustaz man dafa am loo xam ne daf may faral di dal xaw ma ndax dinay dal ñëpp en tout cas ci contexte bi ñu nekk ak société bi ñuy dund léegi bu may romb ay boy yoo xam ne dañuy football wala dañuy fo nii rek di fo ci mbedd bi ma dégg benn daggal xam nañ fi may waxee benn saaga yaay suma kii yëpp sama poil yëpp day jóg damay am chair de poule dafa mel ni damay am lu may dal quoi et je ne parce que yooyu noonu sama nopp en fait yarewuñ ma noonu xam nga loolu la et les enfants dañ ciy fo maanaam nekkuñu ci lu sérieux ils sont en train de jouer mais ci seen langage loolu noonu dañ ko intégrer et moi ça me choque et je me dis est-ce que c'est normal que ça me choque ou est-ce que c'est normal que ça ne choque personne que les enfants maintenant si seen langage saaga bokk ci la réponse est que xamoo loolu jeex na xamuloo ko c'est la réponse donc koo xamul rek moo tax boo ko xamoon du la choqué lu tax booy léegi intégrer loolu ci seen merci beaucoup léegi voilà ça pose problème mais ça veut dire que donc ñii leen jiitu maanaam seeni aîné defuñu job ba waroon wala boog way jur yi mooy aîné yi voilà très bien xam nga mbir mi xam nga société bu dafa dañoo nekk ci société bu am transformation parce que léegi bu ñu ko toppoon daan bu ñu doon topp saagakat yi rek ci ñenn yi ni ñu ko gisee dañuy dem ba ci seen ndey ak seen i bàyyi kon te bu keroogee mbir mi dana gën a yaatu ndax bari na ko toog tey ji wax ji am loo xam ne ma nga këram te mënu koo dindi c'est-à-dire que quand on parle de valeur dafa nekk un élément essentiel boo xam ne parfois la valeur peut être infectée
et même menacé parfois par des comportements sociaux et tout ça da ngay am benn valeur nen lii de maa ngi koy wax tey jii de parce que lii may wax ni nangam ak nangam dem sama valeur bi dikkaat ci man ma ne lii su ma yëgoon du ma ko def kooku nag mënoo ko atte ci saaga bi mu saaga rek parce que jëmmi doomu aadama ci jëmmi boppam te xamoo ku ko yar te nag nit ki mën naa yaru ba pare saaga man ngaa yaru ba pare ci biir waaw mën naa nekk de bari billaay mën naa ne am na koo xam ne kii fa muy toll bay saaga yar ba lu gisati mais après dana gis ne li mu def waru ko woon def après il le regrette et c'est tout kooku borom valeur la. c'est aussi une question d'éducation. je pense franchement mais man moom c'est une question d'éducation parce que boo ma bëggee gëmloo ne mën ngaa saaga ba pare yaru quand on a été bien éduqué je suis désolé les insultes ne font pas partie d'un langage d'une personne bien éduquée. mais da nga xamul lan mooy yaru moo tax. yaru yemul ci saaga. yaru bari ay éléments yu bari la. yaru du élément la parmi tant d'autres mais dama ne ci éducation de base ay saaga war cee bokk. non waxuma ne ay saaga da cee war a bokk ba tey man néew ma la ay saaga da cee war a bokk dama ne nit ki mën na toll dans une ci benn contexte wax loolu yow mi yaay weddi sa bopp yow da ngaa bokkul sax ci wax li may wax yow da ngaa déggul sax li ñu wax yow xam nga da ngaa déggatul wala xam nga dama ne yar nit ki mën naa yaru ba pare saaga ba mu yàggaan waxuma saaga waxuma non de mosuma mais li waxuma man mosuma wax ne ay éducation saaga mais dama ne non mosuma wax ne nit ki dañ ko yar ci ay saaga loolu du ma ko wax bu ma la jege woon naa la tàppal ba xam yaa toog nii wala non yow mi yaa toogul nii yow mi parce que man vraiment danaa la fëgg ba xam tee laa wala je suis bien là non mais c'est l'avis de Maodo ni ko benn auditeur internaute souligné sànq noonu la itam loolu moo baax il est exactement 11h45 yéen a ngi ci ndekki li émission nandite yi oustaz Maodo Faye Serigne Mbacké Sylla débat chaud n'est-ce pas ñu ngi en direct sunu ay plateformes digitales YouTube Facebook la première émission de Sud FM ndekki li émission nandite yi bu weesoo léegi président Macky Sall ak affiché wu gi muy faral di affiché woo ñooñee ñu dippee des antivaleurs te mu choqué sénégalais yu bëri est-ce que mën nañ considérer selon ni ko oustaz Maodo Faye waxee ne président dafa njaboote ñëpp donc forcément dafa war a uuf ñëpp waaw y compris ki nga xam ne da koy saaga di ko saaga jékki-jékki retourné di saaga opposant am di saaga waaw loolu kay moo baax moom kilifa moom da ngay uuf ñëpp moom uuf na ñëpp parce que uuf ñëpp gi far force la c'est-à-dire far force la mooy ku d'accord ne mooy président ku ko d'accordut mooy président parce que loolu la yàlla dogal jaarale ko ci askan wi ñu jox ko jumtukaay yi tax mu nekk président yi ñëpp uuf ñëpp nag ak toog ak ñëpp photo ak ñëpp wane ñëpp daa bokkut maanaam cër bi mu am fa mu nekk ni mu kawee toogal ak ñëpp de dama bëgg wax ji leer rek toogul ak ñëpp nag oustaz nag moom ma la ko léegi non développé nga non c'est bon baax na Nicolas la daggee woon développé nga ba ñu comprendre xëy na li muy wax daf may relancer wala comme itam moo tax boo dee toog ak ñëpp da nga daal ñëpp waaw mën naa am itam damay bëgg a juum nga di ma kar pour bañ ma juum kaluma la de damaa xam fi nga bëgg a jëm waaw baax na bu dee fu baaxul bàyyi leen ma xel ma ni sama timing léegi dama koy calculer waaw man daal Nicolas li may wax danaa wax tuuti ci président mais dinaa wax it ñi nga xamante ne nii ñooy protocole am ak ñi ko wër maa ngi leen di jox seen respect ak seen liggéey ñoo ko jàngi woon ñoo ko xam waaye am réew boo fa nekkee di déglu askan wi di xool dafa am loo xamante ne da nga leen koy dimbalee tey jii bu nit doon dem palais de la république am na col gu muy sol bu ñëwee yaakaar naa duñ ko bàyyi mu dugg am na melokaanu muy amee duñ ko bàyyi mu dugg ku jëm ca kilifa da nga koy waajal bu fekkoon te ne ñi muy toogal dañoo nekkoon ci liggéey boobu ba bàyyi ko ñu xam ne dañ caa nekkoon bàyyi ko danaa ànd ak Maodo ci ne nit duñ ko jàppe ci démbam ne daan def nangam waaye koo xamante ne li muy def ñu bari ci askan wi jubuwu leen ci façon dofinu man jàpp naa ne am nañu ànd ak président Macky Sall bëgg ko ci seen xol waaye tey jii buñ sañoon ñooñu seen liggéey boobu ñuy def président du taxaw affiché wook ñoom même su fekkente ne mën na leen a recevoir mën naa toog ak ñoom ci ay sénégalais mën naa toog ak ñëpp maa ngi wax ci cadre yi maanaam yar ak image bi nga xamante ni moom lañ soxla ci réew mi moom lañ soxla ci kilifa kon nag loolu nañu ci gën a dimbali parce que bu dee kilifa gi la kilifa moom mën naa toog ci saalam man mii mën na maa toog sama kër wala Maodo ñu wax la ne la diw nangam ak nangam ak nangam wax la ci moom loo xam ne en réalité bokkut ak ni nga xam ne noonu la mbir yi amee après bu jàllee ci ngay xam yëf yi ni muy demee parce que politique gu Sénégal moo toll foofu ñenn ñu ne ñañ faral ña nga ca xeexu internet lañ nekk xeexu yooyu lañ nekk te loolu njëriñ non ba léegi waxuma ci cadre bon gi Maodo yow moom xam nga ma bu baax ne man du ma siise nit ci mbon ak baax loolu dama wax on n'est pas dans les jugements il faut pas faire de confusion non je suis d'accord Nicolas mais quand on parle de valeur c'est pratiquement mais Maodo tu ne peux pas être un insulteur
l'affirmer, l'assumer. Insulte et l'insulteur. Tu peux pas être un insulteur, l'affirmer et l'assumer. Quand je dis insulteur, tu passes toutes tes journées à faire des vidéos et insulter. Madame, tu l'assumes donc et ne pas être un anti-valeur. Je suis désolé. Non, je suis d'accord. Pour moi, c'est un anti-valeur. Je suis d'accord. Non, c'est un des éléments. Mais ça, c'est pas la personnalité de l'individu. Tu passes toutes tes journées à insulter, insulter une saleté. Et tu veux me dire que la personne a quand même de la valeur. Mais il y a. C'est quoi le. Non, ça dépend du contexte bi ñu koy dugal toujours encore je le dis. yow li nga may wax nga jékki-jékki nga am yow dégg naa la. nga jékki-jékki nga am benn affaire bu la dal nga génne saaga. Ça peut arriver à tout le monde. Ça ne veut pas dire que tu vas passer toutes tes journées à génne lu ñaaw lu salte ci sa gémmiñ. donc yow bu dee da ngay toute la journée di def loolu. mënoo nekk valeur. loolu je suis d'accord bu fekkente ne nit ki. addinaam bi yëpp da ko bëgg a teg ci loolu di saaga doomu aadama yi kooku moom mënta ànd xalaat lu bon ak loolu d'accord naa ci moo tax ma nag contexte bii nañ ko contextualiser d'accord naa ci li nga wax ok kon baax na jërëjëf Mbacké jërëjëf Maodo waaw jërëjëf buñ la laajee ne la ndaw si lu muy def nga ne xamoo ko doo ko déglu doo ko nangam c'est pas besoin koy xam waxuma bu ñàkk ko bañ a xam léegi koo xamul xamoo li muy wax xamoo dara noo koy défendre rek bana wax fi loo xam ne kooku xamuñu noo koy défendre acte bi li ñu laaj laay défendre mais pas l'individu pas personne non man xamee défendre ba ko de man xawma ko xameewuma la tey jërëjëf ça c'est bon là-bas voilà comme sama publicité yi dañoo bëri kon ñu daal di jàll ci leneen vite fait parce que tey da ngaa désolé xameewoo sa waaj maa ngi lay masaw bu baax dafa métti yow leen masaw dafa métti yow leen masaw bàyyi leen lu xew rek ngeen ne président Macky Sall nangam loolu tamit dee leen wax bu defee lu baax dee leen ko wax déggal njaxas bi message bi jàll amul problème le message est le message bi jàll na t'inquiète amul problème yàlla baax na mais comme fii moom c'est mais puisqu'on parlait de libéralisme fii on est libéral donc voilà ku nekk on est en démocratie ku nekk ak sa xalaat ak sa gis-gis tonton El Hadj Tania Diouf mu ngi laa nuyu oustaz nee na dire à Maodo que notre frère Abdoulaziz Samb a joué à l'US Gorée au Sénégal nous avons joué ensemble j'étais à Mbossé de Kaolack tu as vu oui merci beaucoup ñu ngi koy ziare bu baax a baax soo se baal ma ci WhatsApp bi y a énormément de messages également Ibou Ndiaye Thiaroye Azur dafay faral di déglu di yónnee contribution bu baax ci WhatsApp bi Ibou maa ngi lay nuyu bu baax a baax grand bége respect et merci beaucoup merci ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi doon suivre ci plateforme digitale yi il y a énormément de réactions mbirum saaga yeeg kii bi président jël na temps bi yëpp def naa gars yi booy dinañ leen partage bu baax a baax ci TikTok bi loolu leer na kon jaa ngeen jëf merci Mbacké jërëjëfati ba suba ak jàmm Oustaz Maodo jërëjëfati ba suba ak jàmm après nga dem lal tëdd ndax somnifère yi nga naan wàcc yow da ngaa naan somnifère yow demal fan auditeurs yi comprendre leen sama waa ji somnifère yi moo des ci bopp il faut mu nelaw ba yow merci beaucoup merci à l'équipe digitale merci à l'équipe technique damay profiter ci occasion bi di remercier waa parti PUR bu baax a baax ndémba woon nanu ma te rafetlu nañ kaddu yi ngeen yëkkati jëmale ko ci PUR parti boobee voilà ñu ngi rafetlu bu baax a baax ñoom itam parti bi yëpp seen kilifa mu ngi en tournée ba léegi ci l'intérieur du Sénégal dafa naa démb ñu ngi ma naan Linguère la nekk ñàkkul fii ak ay fan kii nga xam ne mooy candidat bu PUR daana teew ci ndekki li incha allah waxtaan nañ ak kilifa yi ngànk parti boobee ci boobee fànn profito ci occasion bi docteur Abdourahmane Diouf félicité ko parce que moom mujjee ñëw ci ndekki li def na vente yi muy def noonu laata muy jëm ci parrainage bi jeex normalement war na mëtali parrainage am war na déposer caution mais loolu daa ngeen ci xam dara ak parti boobee gunge docteur Abdourahmane Diouf mi fi nekkoon semaine bi passée semaine d'avant Papa Djibril Fall a ngi fi woon moom itam moom déposé na caution am ñu ngi ko lire tey ci Sud Quotidien Pape Djibril Fall moom mëtal na ba déposé docteur Abdourahmane Diouf mu ngi ci yoon bi Bougane Gueye Dany mu ngi ci yoon bi kon ñi jaar ndekki lii yëpp gàcce ngalaama merci beaucoup merci à tous c'est toujours un plaisir pour moi de vous servir bonne journée bon appétit n'oubliez jamais viser la lune salut et à demain mouvement sopp Seydina Mohamed ñiitu oustaz Alioune Mbaye di leen xamal nag ne mise en place bi incha allah 16h lay doon su ko defee nag bu tafsir Abdourahmane ca xam-xam bu sell ba ñëwee wax ñu nag kan moo yónnent bi salaa salaam fukki at ak benn ñu di ko amal boobaak léegi ñuy ñaan yàlla yóbbuñu ceeg jàmm incha allah dimanche fukki fan ci weeru décembre 2023 à partir de 16h asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yàlla may nu jàmm ju mat sëpp may nu dund bu mat sëpp may nu ndox bu mat sëpp may nu teranga bu mat sëpp may nu jàmm ju mat sëpp may nu pàcc yaakaar ju mat sëpp may nu wér gu mat sëpp may nu wérle gu mat sëpp may nu dund gu mat sëpp may nu dundle gu mat sëpp yàlla defal nu ko ndax yomb na yàlla. EDK ak KPay
Jolof Chicken boisson bu neex bi di Mandamori ayema ñoo leen doon may seen émission ndekki li ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi